ah metti na ci askan wi mettiwaay bi foo ko takk paase na ko te ñëpp a ko yëg fi mu toll nii amul kenn koo xamante ni yëguloo ko. fi mu nekk nii naka nga gisee yokkute bi nga xamante ne jaaxal na ñëpp surtout yéen ñi nga xamante ne da ngeen di joxe dépense. xam nga 20 litres bidon bi doon jar 14500. tey jii mi ngi ci 24000. man ki may interpellé. mooy son excellence président Macky Sall. ndax moom la yàlla dénk réew mi. te askan wi commerçant yi ku leen bàyyeeg seen sago parce que ñun information yi ñu am mooy diwliñ manqué wul suukar manqué wul mais am na ci lenn ci commerçant yi yoo xamante ni dañ ko nëbb. nëbb biñ ko nëbb nag jubluwuñ ci dara ludul lu mel nii. en général fépp foo xamante ni toll nañ fa bu musaana am ci lu mel nii. da ngay gis ni bu ay élection yooyu du musaana jub si la plupart. lenn ci commerçant yi ay complices lañu par rapport ak yenn parti yi. man li may wax je pèse bien mes mots. dañuy taxaloog askan wi mel ni dañ leen di ñoññantal di ko jaarale ci politique. te duñ ko nangoo fesal ay bukki lañ yu sàngoo deru bay dugg ci biir gétt gi. ay commerçant yoo xamante ni dañuy opposé wu mais kenn ku ci nekk façon ba nga mënee ngay opposé wu ñii Ablaye Wade defoon nañ ko. fin de carrière am fin de mandat buñ ko rappelé woon nii la demoon nañu ba saaku ceeb bu non parfumé bi di jar 25000. xam nga ni loolu du dëgg du yoon suukar manqué wul diwliñ manqué wul magie bii rek nga xamante ni juróomi dërëm la doon jar. tey mi ngi ci fukki dërëm. te ministre de commerce taxawul fenn wax ni. prix yi dafa yéeg état waxul fenn yoon ni prix yi dafa yéeg. kon lan mooy problème bi kon président Macky Sall ci boppam moo war a am fullaak fayda bu toll ni am na ay brigade yu fi nekk yoo xamante ni ñu leen di wax BSDA comme léegi contrôle des prix amatul. ñu jël ñooñu former leen ci façon boo xam ne jox leen prix yëpp ñu wàcc sur le terrain. bépp commerçant boo xamante ni dem nañ ci yow mel ni kuy jënd civilu suñu ñëwee ni la jaay ma suukar tey kilo suukar bu paquet bi bekk bi ñu ngi koy jënde 1000 francs bi nga xamante ni tey bu mokk bi ñu ngi koy jënde 900. askan bi amuñu loolu fii ay góorgóorloo fi dëkk Sénégal dafa dund bi fi mu toll nii Macky Sall lu mu liggéeyoon ci dund bi gaa yaa ngi saboté di ko yàq. waaw mu mel ni nag fi mu nekk nii comme ni nga ko waxee dafa mel ni ku xaw a nekk ci fin de carrière. fin de carrière fin de mandat. la plupart nee naa la Ablaye Wade nii lañ ko defoon. ñoom ñëpp ñu àndandoo xeex ko. tey jii xeex boobu tey ci la commerçant yenn yi du ma ni ñëpp de. mais majorité bi ñi nga xamante ni ñoo yor doole ji tey jii ñi ngi taxaw di nëbb suukar si di nëbb diwliñ bi di sonal askan bi sonaluñ Macky Sall parce que dañ ko bëgg askan bi jéppi Macky Sall. dañu bëgg askan bi wan ginnaaw Macky Sall. Macky Sall moo war a am fulla ju toll ni xam ni ñii ay saboteur lañu te kenn ku ci nekk mën nga sa bopp ndax ñoom commerçant yi ay milliardaires lañu ñun ay góorgóorlu lañ. ñun duñ jënd saako ceeb sax saa yu ñu xëyee kilo lañ tollool moom la ñuy dem jënd ko. diwliñ duñu jënd sax par 20 litres ak 1 litre dañuy dem jënd genn waa litre la tolloog suñu kër. léegi suñu demee ba nga xamante ni góorgóorlu bi mënatul fexe ba la nga xamante ni moom la daan am di ko yóbbu marché su fa demee loolu ci ceeb kott lay yem. fan lañ jëm Macky Sall moo war a am fu la wax ministre du commerce ni ko na wax ak ministre de l'intérieur ñu am. organisation bu toll ni dem gis brigade piraterie bi fi nga xamante ni moo fi ne wala ñu xam yeneen brigade la ñuy associé ñu tàggat ñooñu jox leen prix yi nga xamante ni moo am ñu wàcc dugg ci terrain bi ndax nag baadoo lay sonn nañ. mu mel ni kon nañ koo yokk te teguñ ko ci yoon kon. mais lan moo yokk gasoil yokkul dollar yéegul. euro wàccul euro yéegul lépp mi ngi nekk en ordre lan mooy problème bi xëy na nag am na loo xam ni ñun yàggul dara gisoon nañ ko fi mooy. bi nga xamante ni problème yi amoon na fii ci affaire Sonko bi boo xoolee yéen ñëpp yéen a ngi fi li may wax du loo xam ni damay créer wala damay sos xam ngeen ni population bi ñenn ci ñi nga xamante ni jubuñu duggoon nañu ci bitig yi li ñuy yàq ci ay alal ci réew mi ay multimilliards la mais loolu tam nekk na beneen mbir boo xamante ni mën na répercuter wu suñu kaw moo tax booy tere naan toog leen bàyyi leen dañuy defe ne sa bopp tax fekk ay
du yem ci bopp borom. moo tax suñu borom di wax ni wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasatan parce que ay du yem ci bopp borom. lii kenn du ko yëg kudul baadoole bi. kenn du ko yëg kudul góorgóorlu bi. kenn du ko yëg kudul man ak yow nga xamante ni bala ñoo xëy taqale du ñu fekk saako ceeb bu tege du ñu fekk bidon diwliñ bu tege du ñu fekk dara lu dul dañuy làmb suñu poos diwliñ dañ koy kolawaatu ceeb bi dañ koy kolawaatu bu ñu demee ba nga xamante ne lañ daan am di ko daq ko si néew di ko yóbbu ci marché bi mënatuñ koo sax gis bala nga naan jënd sax mënatoo koo gis mi ngi ñu làq kon nag problème am na. président Macky Sall na am fullay bu tal ni moom ci caractère ak fulla la ko nit ñi xam ba mu faloo dafa wàññi lépp loolu nag. commerçant yaa ngi koy yàq te teguñu ko fenn diwliñ manqué wul suukar manqué wul ñoom ñoo ko nëbb. beneen bi ci des mooy xoolal location bi. président Macky Sall bi mu ñëwee bokkoon na ci li mu waxoon ni dina jàppale askan wi. immobilier yi ñu ci bari ak agence yi. commencé woon di wàññi. borom kër yi ñëpp ànd ci ak ñoom. mais dañu dem ba benn moment nga gis ni du borom kër yi de. agent yi la agent immobilier yi ñoom ñi nga xamante ni ñoom la ñu jox ñooy fayeeku ñooy ñëw kër goo xamante ni yaa ngi ko daan loué 100000 état dem di ci fayeeku 70000 ñu jàppale ni nañ ko def 70000 ah li ñu xam nan la ñuy def dañuy ñëw ni la kër gi dañ koy defaraat daa am problème borom kër gi dafa bëgg a réformer waat kër gi nangam nangam ñu may la dele ni la génnal soo génnee ñu yokkaat ko. delloowaat ko même prix fi mu toll nii bépp luyaas boo xamante ni wàññi woon nañ ko tey jii delloowaat nañ ko de triple. foo daan fayee lu ñu wàññi woon mu nekk nga waroon fay 100000 ñu koy fay 75000 wala 70000 tey jii dem na ba ci 150000. te Sénégal ñëpp mënuñoo am kër. bu fekkente ne suuf si ñëpp mënuñu cee jot te it beneen politique mi ngi ci mooy état nañu xam ni suuf si ñëpp a ci yem. suufu Sénégal la. suuf si maamu kenn defu ko fi baayu kenn defu ko fi organisation nag mën na am Libi la fa xewoon gis nga ko la tax ñu jël waa ji rey ko xeex ko du dara lu dul dem na ba ku judd Libi am kër ku judd am kër te loolu moo jaadu parce que suuf si ñëpp a ci yem nañu fexe état bi nañu yërëm askan wi président Macky Sall ne la mu defoon ci wàññi luyaas bi ba ñëpp xam ko wallahi wal azim na ko continuer waat nit ñi am nañ ci moom yaakaar na delloo si waat buum ca mbooy gooy ga xeex ak ñi nga xamante ne ay saboteur lañ réew mi jëm kanam. mu mel ni fi mu nekk nii loolu ñu wàññi woon muy luyaas bi moo tax sax am na ci ñoo xamante ne ñuy dëkk ci kër yoo xam ne ñoo xaw a yàqu. mais boo génnee waxuma la sax mais moment bi ñu toll nii. am na ci ñoo xamante ni ay locataire lañu mais fa ñu nekk tey jii. boo leen fa fekkee da nga leen di yërëm mais amuñu fu ñu jëm bala ñoo añ ay birig la ñuy tegale teg ci seen añ muy ball te jamono bi jamonoy Covid la jamono bi jamonoy siburu la yooyu bari na nga dëkk mbott ak yoo ci benn kër ndox ma bari kooku nu nit di wëre boo xefee sax miir bi dal sa kaw boo xefee miir bi dal sa kaw ah Touba démb rek cinq xale dee nañ fa juróomi xale dee nañ fa ci loo xamante ni ci ndox mi rek te ña fa dee ñëpp boo xoolee ay innocent lañu kenn amu ci 15 ans ah yooyu mi ngi fi mais li ma bëgg a wax rek mooy gis nga ñi nga xamante ni ñoo jiitu bu ñu déglu kenn nañu wàcc yërëm askan bi te yàlla tax population bi sonn nañu ba sonn yam mais xeex bi li nga xamante ni moo ci am mooy ñi nga xamante ni ñoo yor ñoo amul yërmande ci ñi nga xamante ni yoruñu sénégalais yi yàlla may na fi ñoo xamante ni teraanga xam nga logement yi nga xamante ni tey jii defoon nañ ko fii jaxaay mais boo fa demee tey jii ña ko occupé ñoom ñëpp ku ci nekk ay immeuble nga am nga ay fukki kër baadoole yi ñu séddale leen ko nga xañ leen ko te li may wax rek suuf si doon suufu Sénégal luyaas bi Macky Sall na ci wax président Macky Sall na ci wax na wax ci dund bi parce que lii ñuy def ñii yëpp du dara lu dul pour saboter te moom defoon na liggéey bu rafet ba pare ba ñëpp ni eskay parce que bi mu ñëwee fekkoon na saako ceeb 25000 fexe nañ ba ceeb bi dekkoon ay 14000 13500 non parfumé ah kon nag yooyu na continuer nañ ci jàppale ngir yàlla dara yokkuwul na xëy na dëkk bi metti na mais fa mu daan jaar ba wàññi na ko fa jaar rek jàppale askan wi luyaas bi metti na nañu dimbali nit ñi beneen bi ci des mooy nañu fexe ba diwliñ ji nit ñi gis ko jënd ko mu yomb suukar si nit ñi gis ko mu yomb loolu mooy dëgg ku bëgg a dimbali askan bi daal da ngay fexe ba daara yi wàññeeku allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam